bismillah fark borom Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baalu ak di leen baal ak ñaan suñu borom mu boole ñu jéggal di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi loolu tànd ak wér fas yéene dikkaat yi yéen ci seen yóbbal bés bi ba tey sëriñ bi dañu jàngal ay teggin wala tujaalis man yakuna akbara min ka bila daruratin kama tara misla taallumin wa sukna wa maash wala tujaalis maahu fawqal firas sëriñ bi nee na buñ toogaale koo xam ne si moo ñu féete kaw maanaam koo xam ne si moo ñu mag waaye nag lu dul ci ngànt am na ci yoo xam ne ngànt la bu boobaa deen la ko nangul mais lu mel ne bër bu sàkkukaay xam-xam yi nga xam ni si daa toog di la jox xam-xam wala ngeen di bokk di sàkku xam-xam wala lu mel ne dëkkuwaay mooy ci kër yi bu boobaa ngànt la wala ngeen bokk toog di xéewal mooy bërëbu xéewalu yi bu boobaa tamit ngànt la waaye nee na bu toogaa léegi moom mukk nag ci kaw lal wala tujaalis maahu fawqal firaas yàlla yàlla defal dëgg ak topp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërë ngeen def